mbokk yi bàyyi xel saabal tombanet ak saabal TV kër gi jiitu ci joxem xibaar ci làkk wolof nu tënkal leen kàddu yu Ousmane Sonko yi mu doon yëkkati sànq ci buntu këram ca Sigicoor Ousmane Sonko tàmbalee na ay kàddoom wax ndaw ñi ne maa ngi sàkku nu def tek benn simili ngir sunu rakk yi faatu ci xew-xew yi muy wax ne mboor dina jàpp ci dina jàpp ba faw ne wan ngeen àddina sépp ne kuy wër ngor jom fulla bu ñëwee fii Casamance fekk ko fi bu leen xeeb li ngeen def fukki fan yi mujj ci ay kàddoom ba tey moom Ousmane Sonko muy wax ne bañ gi ngeen bañ moo tax ñoom mbir mi mujj tàng jër ci ñoom ñëpp gàcc lañu am na ci lii Ousmane Sonko ne ñan naa ndawi Casamance yi na leen ñi des ci pexe mi mooy ñu may ko mu dellu Ndakaaru waaye ndaw ñi nanguwuñu mu wax moom Ousmane Sonko ne laaj naa leen ndax noppi nañu ngir gunge ko Dakar ñoom ñëpp nee nañu waaw moo wax ne semb wi nu yor Sénégal ak Afrique gépp la soxal cooki bu mujj bi Ndakaaru la pexe yi nu tegoon danoo bëggoon a nasaxal seeni pexe moo tax nu ñëw fii toog Ousmane Sonko di wax ne bis ni ki tey ndaw loo xam ne gëm nga xeex bi te man ko maa ngi lay dig daje Ndakaaru Macky Sall dellu ginnaaw ci li mu bëgg wala mu jàkkaarloog wala nu jàkkaarloog moom génn ko ca ñenn la muy wax moom Ousmane Sonko ne nanu boole sunu doole nun ñëpp jàkkaarloo ko Macky Sall gox bu nekk faw am ñu fa des ngir bu laajee yëngal ñu yëngal nee na li ndaw ñi di ko toppandoo buy dawal welo wala mu tudd beñe dugub wala leneen def ci yitte noonu la ñu war a def bu ñu wootee xeex ak Macky Sall ñëpp génn Ousmane Sonko nee na Macky Sall soo defee jàmm moom mu jàpp ne ab ragal nga moo tax jàmmaaroo rek ak moom moo ci des moo tax jàmmaarloo ak moom rek moo ci des loolu ay kàddoom muy wax ne li nu yor xajul ci Macky Sall waaye bu ci ragal raxee rek Macky jàpp ne am na li mu bëgg muy wax ne suma noppee dinañu ànd doxantu waaye bu loolu jàllee nag na ngeen dindi ñag yépp féexal mbedd yi Ousmane Sonko nee ne bis bu may ñibbi na ngeen ñëw gunge ma ndax ci yoonu suuf si la bëgg a jaare te nemmi ko tuur laa koy defaale askan wi génn ma saafonteeg ñoom waxtaan ak ñoom Ousmane Sonko nee na nun kenn mënunoo tënk Ousmane Sonko ba tey ci ay kàddoo muy xam ne bi ma nekkee farab gox bi ba léegi Macky Sall nanguwuma bàyyi ma liggéey fara yi fi nekk yépp ñu ngi tukki di dem di torlu ay déggoo man mënuma ba mu des menn man Ousmane Sonko dong maa jiite ab gox mënuma tukki ndax Macky Sall nee na duma génn réew mi ba tey mi wax ne na ngeen dajale seen xaalis jox ma ngir ma taxawal semb yi ñu ne ma doo ko fi doxalee Ousmane Sonko nee na Macky Sall bu yaakaaree ne tappaleem yi la may tëje kaso nax na boppam muy wax moom Ousmane Sonko ne Macky Sall ak toppekatam dem kaso ñoom moo gën a yomb man ñu may yóbbu kaso mbokk yi di tënk waxi Ousmane Sonko ci saabal tomb net